salaamaaleykum mbégte la ñuy ñëwaat ci suñu beneen émission xam-xam les grands secrets di am mbégte saa su ne di dalal fii ci suñu chaîne Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen sant di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. ñuy wax rek képp koo xam ne yaa ngi seetaan adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñuy wax rek képp koo xam ne ni soxla nga ñu mun nga ñu soo ñu woo ci ñaari numéro yooyu wala nga envoyé ñu message WhatsApp lépp loo xam ne soxla nga incha allah rabbi dinañ ci taxaw tegtal la ci ba nga li nga ci bëgg nga am ko ci. beneen bi képp koo xam ne ni da nga yor sa GP tamit suñ ko yónnee nga xam ne dañoo nekk Europe wala Asie wala États-Unis suñuy garab yi dañuy dem ba foofu képp koo xam ne soxla nga soo ñëwee incha allah rabbi wala nga envoyé message soobee yàlla dinañu taxaw ci sa soxla sëñ bi ñu bëggoon rek tey waxtaane li nga xam ne mooy ndomb bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Abdourahmane Ibn Awf borom ñetti gaaw yi. waaw Abdourahmane Ibn Awf borom ñetti bët yi li may njëkk a wax mooy prix bi léegi 180 000 lañ koy joxe. ne ko nit ñi xamee noonu. Abdourahmane Ibn Awf muy nomba gi moom ña ngi koy joxe 150 000. 150 000. noonu na ko nit ñi xamee noonu. borom ñetti gaaw yi mooy 480. mooy 180 000. léegi ndax léegi ak bu njëkk dafa bokk léegi borom ñetti gaaw yi dañuy jël man samay bagage moo yomb torop dégg dañuy jël kaaraange bi ñu defaaleel la ko ci nga noppalu dégg xam ne kaaraange gi moom moo ci nekk nit nag ñetti ñoo am ku xonk ku weex ak ku ñëw moo waral soo xoolee borom ñetti bëti moom dafa am morso bu xonk morso bu weex morso bu ñëw dégg nga kon na ko nit ñi xamee noonu dégg nga boobu nag moom mooy ibbi buntu wërsëg gi di la may bayre si góor ñi ak jigéen ñi di la may ak yëkkateeku ndax morso bu ñuul bi moom mooy ànd ginaar gu ñuul gi bu xonk bi moom mooy ànd ginaar gu xonk gi bu weex bi mooy ànd ginaar gu weex gi bi nga xam ne mooy Abdourahmane Ibn Awf borom ñetti bët yi ki nga xam ne tey jii takk na ko dana am kaaraange ci biiri mbokkam ak ci biiri nawleem danañ ko fa yàlla dana ko aaral ba foofee kenn du fa dem di ko fa jiitu di yàq ay mbiram beneen bi ci topp mooy képp ku muy saafanteeg mbaa ku muy jëflanteeg doo mën ci moom dara lu dul lu baax rek beneen bi ci topp yi mooy lépp loo xam ne lëndëmoon na ci ay mbiram yàlla dana dogal lépp mu naxsaay ba jeex tàkk ba jeex tàkk te it ku koy catu dana dem ca ñuulaay ñuul moom dara mënoo ko faa gis bay wax dégg nga loo cat sew du ko bëtt dégg nga waaw bi nga xam ne mooy morso bu weex bi moom mooy indi bayre gi mooy waral fu mu dugg xeej ji nit ñi ràññee ko loolu nag léeg-léeg nit ñi dañ la koy wax léeg-léeg nga xool nit ki xam ne ay mbiram cat moo ko gën a gàllankoor boobaa morso bu ñuul bi si digg bi lay nekk dégg nga couleur bu weex bi nekk ci wet gi kooku tey ji bi nga xam ne mooy bayre gi moom bu xasee tëj yëpp rek bi nga xam ne mooy cat bi bu xasee tëj yëpp rek bayre gi day ñëw ubbeeku bi ñëw ndax bu xonk bi mooy dox si ubbeeku ak mbir yu gàtt mbir yoo xam ne tey dafa waroon gudd mu gàttal ko comme nit waroon laa jox 2 millions wala 5 millions tey jii ne diw de laa ko war a jox léegi ba mu waajee loolu war koo jaarale ci diw bi nga xam ne mooy bu xonk bi moo koy gàttal ba mu ñëw ci ñëw anam bu gàtt loolu dégg loolu moo waral tey bu ñuy rey ginaar googu da ngay jël laaf gi daal di koy fasaat ko dégg takk moo sa bu xonk bi doot li ko rendi loolu la rek mooy waral loolu ndax mooy gàttal tey yi mu xam ne moom mooy biir loxoom yi nga xam ne moom la war a jot ak biir kër la koy yombal nag mooy ginaar gu xonk gi nga xam ne moom lañ tuur dereetam dégg nga suñ ne bisimilah ni allahu akbar rek rey ginaar gi rek sa aajo ji faju na ñu jël morso bi ëwee ko su ko defee moom mu bokk ci morso bi gisoo bu ñuul bi ñu ngi koy takk ci tànk ginaar yi dul laal suuf mooy ya nga xam ne mooy tànk yi nga xam ne ñoo dul laal suuf baaraam yi nga xam ne moo dul laal suuf muy baaraam ñaari guddi yi fa lañ koy takk bu ñuy takk ginaar gi dégg daal di koy joggi mën koo rendi dégg nga buñ ko defee rek jël boobee boole kooku bi nga xam ne bu weex bi xoolal ci bopp bi lay takkee ci beg bi mooy waral ay mbiram nit ñi dañ koy bàyyi xel saa su nekk ku gisanteeg moom da ngay am envie gisaat ko ku jëflanteeg moom ndax bi nga xam ne mooy borom ñetti bët yi ñu daan defar bii dañoo yokk doole ji waaw léegi sa nombre yi day àgg ji foo xam ne ku yoru 2 millions bu mu la ci wax waaw waaye jamono jii moom ñëpp ko mën a am buur ak baadoolo waaye ci kanam tuuti boo dul buur mënoo ko xalaat bul ko xalaat sax
dégg nga nombay 2 millions moom laay wax si jaaro tamxaas bi keroog benn gone di ma ci wax ne ma tamxaas bi laa bëggoon nangam ak nangam léegi dama lay yónnee 200 nangam ma ne ko yëpp lenn daal laa lay xamal mooy si kanam tuuti bu ñu àgg tamxaas bi boo yorul 20 millions doo ko laal jarul sax amul sax waxaaleeg wàññil ma dégg nga bu ñu la ko liggéeyee ba noppi jeex na waaw say mbir dana tàkk dana yomb tey dana gaaw di sot dafa am foo xam ne tey nit bu fa tolli te instant dañu toll ci 2e phase liggéey bi waaw bu nit mënu seetlu nag du ci bàyyi xel te bu ñu demee ba ci kanam tuuti moom laa doon wax gone gi ma ne ko woo ma jot ma sens la boo wootee nag jot xale yi da ngay sant dégg nga léeg-léeg mu ma xëy toute la journée tey samay téléphone man la neex kon nag na nit ñi di comprendre noonu liggéey bi waaw mooy nit ku nekk tolluwaayam dafa bokkut ak fa mu teg boppam dégg nga man bu ma sañoon tey ji nit ki tey léeg-léeg nit di ko wax ne ma man de bu ma la gisee si télé bi ak bu ma ñëwee oyof gi ma fi fekk mu ne ko déedéet ndax boo ñëwee man nga fiy fekk waaw boo ma gisee may wax kooku Aliou Niang la ni muy liggéeyee la lay wax waaye tey lu ñuy waxtaan bu liggéey taxawee suñu diggante damay radical waaw dama lay waxal du ma xool li la arrangé dama lay wax li la mën a dimbali waaw moom laa doon wax gone gi mu wax ni sëñ bi kay man sànq ma ne ko demal nga génnee sarax bi boo ñëwee ñu toog a wax ndax ñëw na benn yoon ñu digal ko saraxam mu ñàkk koo génnee mu ñëwaat bëgg fee ñëwaat jël garab nang ma xool gisaat même sarax taxaw mu ne man kay saraxu boobu waxoon nga ma ko ma ne ko kon kay looloo tax mu ñëwaat ci seet gi demal génnee ko lu nekk wax na ko damaa war a dem fii xew ma ne ko sama yoon nekku si da ngay dem nga génnee sarax bi ma door di la jox kër te xaalisam la yor xam nga tey liggéey day am fenn foo toll bëgg nit ki ñëw indi benn 500 000 di la ko jox ngeen waxaale ab 1 million jox na la 500 000 ñëw di indiwaat doonte sarax bi ab xar la doonte ab nag la doonte nangam ak nangam bu la ko joxee xaalis nee ko na ko dem génnee ko ba noppi su ko génnee mu door di ñëw nga àggal liggéey bi dégg nga nit nag booy liggéey da nga cay farlu loolu rek moo la ciy dimbali nomba gi nga xam ne mooy Abdourahmane ibnu Awf borom ñetti bëti moom sangatam dafa différence ak Abdourahmane ibnu Awf simple bi waaw simple bi ñoom ñaar dañu différence ay sangat te léegi la changement boobu am sax en 100% dégg nga bi nga xam ne moom mooy bi nga xam ne mooy borom ñetti bëti boo ko joxee nit ki bu koy jëfandikoo bi nga xam ne nag du borom ñetti bëti day ànd ak ginaar naat bi waaw léegi da ngay gis nit ki buñ ko joxee ne ko day ut naat bi nangam ak nangam loolu si liggéey bi la bokk dégg bi nga xam ne moom mooy ñi nekk bitim réew ñoom souvent borom ñetti bëti lañ leen di proposer li ëpp ndax munoo nekk nag si tubaab bi waaw boo nootee nit ku xonk noot nit ku weex noot nit ku ñuul kay noppalu nga waaw boo nootee say biir yi mbokk kay dem ci jàmbur ya kay noot leen xanaa say mbir gën a baax 680 000 te damay fii laa koy wax te avertissement la nomba gii ñuy joxe 180 000 fii ak lu ndaw ku ko amul jaratul ngay rêver doo ko amati ndax dana toll fenn foo xam nit du ko mën a laal wala sa capital da nga ko génnee loo xam ne njëgu kër la ngir am ko te du sori kon nag loo xam ne nan lañ caa àgg ñu teel leen koo wax ña nga xam ne nan la doon seen wërsëg ñu teel koo am kon nag loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax muy Abdourahmane ibnu Awf borom ñetti bët yi moom muy ànd ak ay sangat yi boppam boo ñu la ko joxee sangat ñaar yi njëkk yi benn bi muy dindi cat rab liggéey bu bon beneen bi nag mooy raxas biddéew ba mu set pëcc waaw mooy waral umu yeeg yàqu-yàqu yeeg gàntal yeeg gaaf yeeg ay yeeg yëpp ay dëj bi nga xam ne nag mooy juróom yeneen sangat yi nag genn ki mooy tax kay nga xam ne moom moo lay jox mu gaaw mais nen ni jalaalu kaw ni la xam ne moom day rataxal rek waaw day mel ni loo diw laaloo rek mbir day dox rek fii conteneur yi fii mbir yi bagage yi fii ñi lay jox nii lépp ay yomb ñi yor atelier tailleur sax ñoom dootuñu toog dañuy ñaaw rek da ngay ñaaw da ngay ñaaw rek ak atelier soudeur yi waaw te sa benn góor loola soudeur laa yor waaye commande yi dem waaye dafa am gàllaaj yoo xam ne tey boo ko amee liggéey boo song da nga cay am ndax waaw léeg-léeg nga gis koo xam ne nekk na ci liggéey bu am xaalis mais amul gàllaaj moo tax mënul am te nag gàllaaj ab dofa koy am xam ngeen loolu waaw foo fekk nag koo xam ne tey bu waree jël gàll ma ngi calculer fii non tey bu ma jëlee gàllaajam bi bëgg naa suba gàllaaj bi am ñoo xam ne seen yoon nekkul loolu si kër gi da ngay wax ñu ne jox ma Abdourahmane ibnu Awf nga jox leen simple ñu ne la jox ma borom ñetti bëti nga jox leen tëkku bi tas jox ma tëkku bi tas juwale waaw ordre sawel dafa génn ñoo ci njëkk a am waaw dégg nga loolu mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg daal waaye yow léegi dama lay jox benn misaal garab yi xam njëriñ bi nekk ci garab yi te nag dañoo yeewu xam nga la leen seytaane day lënt xel te nit ko am rab tey bopp bi du fi nekk tey da ngay am benn gàllaaj ma yow de ba nga jëlee gàllaaj gi yàggul deful sax at nga nar a jëlaat beneen gàllaaj looy doyee gàllaaj yi bëri takk gàllaaj di
fekk yow seytaane mooy def yooyu sa bopp. waaye yow lii xam ne boo ko takkee boo ci defoon yow 150 000. wala 180 000 yow da nga ko cee def balaa yàgg nga denc 3 millions boo amul soxla. waaye yow loolu jarul bu génnaatee nga koy jënd bu jaroon sax yow bu la leeroon chaque heure boo génnee 150 000 am 3 millions yow nooy def. da nga koy répété. dégg nga loolu mooy àdduna tey la nga génnee da nga koy am. saa su nekk moom mooy gàllaaj gu baax. léegi nag gàllaaj googu nag ngay gis tey ji kenn taxaw fee. ne la tey 180 000 dinaa la ko yónnee nangam léegi gàllaaj gi kañ laay mën a kii munoo ma cee yàkkamti. waaw loolu na ko nit ñi xam bu baax une semaine lay diire waaw. tey boo ndax defar bi day jël temps dañ koy préparer tey benn man damaa mënu dëkk saas yow nit ñi dañuy foog ni yow man du maa koy ëw. am na yenn yoo xam ne nag maa koy ñawal sama bopp mais gàllaaj gi du maa koy ëw dégg nga ginaar yi bu ma ko defaree ba noppi defaral ko nii léeg-léeg nga taxaw defarandoo 7 8 nit pare si loolu bëgg këlee na le taxaw ne non bosam def yow da ngay jël soo jëlu sa temps rek juum yow tey fi nga dugal tuuru kii wala fi nga def yéene kii tey boo juumee wala kii yàkkamte la 3 dal na ma benn yoon du ma dalati. waaw yàkkamte teg pression ndaxte GP baa ngi dem yooyu du ma ci duggati. li ma waxoon ndaw si rek bu nekkee noonu la rek jëlal sa xaalis. waaw noppalu affaire dafa am loo xam ne moom man dama cee noppalu waaw. dama ciy noppalu de. kon nag na nit ñi di bañ a yàq. loo xam ne une semaine dafa gàtt. une semaine boo ko ñàkkoon def di nga ci def leneen yàlla na yàlla baatke. amiin amiin def tawfiix def xéewal. def mucc ga ànd ak mos. dina am nag benn bu ma fi joxe lu yomb ci wàllum ubbeeku. bu wutee 14 doomu laaj ak 14 xobu laurier. nga jël loolu baxal ko ba mu bax nga jàng ci allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi sahbihi wa sallim. ma wax ko waaye jinaan may wala ala ali sahbi was ma ne ko déedéet salaatu ala nabi gi noonu lañ koy jànge boobu da nga julli ci yenent bi ak ay sahabaam moom nga ciy def yaa ngi koy def 102 nga uf ko ci baxal ba mu bax su baxee ba mu bax nga teggi ndànk segg ba mu set sangu dana ubbi buntu wërsëg si lu gaaw incha allah dañu bëgg a commandé yi ni mel yal na yàlla baat ke def tawfeex def xéewal def di nga gis nag waa ji koy def naan non bu bii jàppee ma door a commandé nomba gi loolu luñ la may laaj boo am nomba gi moom loo def seytaane fënk sa xel incha allah doo ko am dégg yal na yàlla baat ke def tawfeex a xéewal ndax liggéey ndey moom mooy may gu gone lu ne ak pas-pas bëgg am dëgg mooy tax nit ki am nomba yi yal na yàlla baat ke te yombal ko ñu ko bëgg waaw ni mu ko waxee rek képp koo xam ne bëgg nga si da nga gaaw a ñëw kii ko ndax fii ak ay fan ki ay weer ki ay at ndooma gi dina toll foo xam ne ni ñëpp dañ koy soxla su boobaa incha allah dafay nar a cher ba mu ëpp ñuy wax rek képp koo xam ne soxla nga si mun nga ñëw woo ci ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow fële ca Golf Sud boo ñëwee ci biir cité bi rek boo ñëwee ci ñaari numéro yooyu foo ci mënti gi dinañ tere ba nga dugg ci biir kër gi soxla boo fi indi rek suñu incha allah ñu ngi ñaan yàlla na ko suñu borom faj ba bépp gàllankoor boo xam ne am nga yàlla na ko suñu borom teggin di la jox rendez-vous suñu beneen émission xam-xam